kat gis ngeen yi xew nii ku ci dee safara nga jëm. Ousmane Sonko dafa fen bu leer naññe. déglu leen jàmm la. aalim ci bunti néeg buur weñ la ci kaw ay dem àll maanaam boroom xam-xam ci bunti néeg buur weñ la ci kaw ay nefere. yow lan la. place bi la yàlla teg bis boo ko xeebee ba wut ku la tungoom lu mu njool du la teg fu la yàlla teg teyit jàppal ni di nga suufeel sa bopp. li nga wax mooy dëgg. imaam buy xutbaab politique ngir li nu ko dig na xam ni yawmal xiyaam yàlla dina ko audit. man sama yaakaar tas na. ak fi réew mi toll jafe-jafe ak ni mu taree jàppal bàyyil fitna bi ci réew mi nga am occasion wu jàkkaarloo ak président war koo waar delloo ko ci yàlla xamal ko ne ko innal xuwata lillah doole yàlla rek moo ko amee. yàllaa ko wax. dégg naa nga ne sa jumaa ku ci julli nga jiite ko dalay jox dara ma lay laaj sa jumaa wala jumaa wu yàlla te it da ngay jiite te yàlla tax wala da ngay jiite ngir ab jox-jox bi jóge ci nit ñi jëm ci yow. sama jumaa ku ci julli rek ma jiital nag ma jox dara. dégg naa it nga ne ndaw ñi manifesté wu ku ci dee sawar la jëm. ku ci dee safara nga jëm du jihaad. bu ma déggee li nga wax dafa mel ni képp kuy xeex ngir sa indépendance su réew soo dee safara nga jëm. kenn mësu koo gis. Sénégal dafa neex dañuy jël waxu yàlla firee ko nu mu leen neexee mel ni ku tiim bopp maam góor jasaaka. dama jàpp ni Ousmane Sonko moo ci war a am gàcce. yow la kan. xamoo ko kii may maam góor jasaaka. manta ne. ku ñàkk yar ku ñàkk teggin taxaw di dal ci kaw Ousmane Sonko di yàq ko lu ko neex ba yegg ci naan Ousmane Sonko waxul dëgg. dafa fen Ousmane Sonko dafa fen. li nga wax bétuma dafa mel ni di ngeen teg Ousmane Sonko bët benn bëgg-bëgg ngeen am ci moom mooy rey ko fees ko toj ko kenn xamul bu ngeen paree lan ngeen bëgg ci moom. yow loolu ku ko waxoon sa wéy jur bi la jur ni dañoo jël nit rey ko fees ko togg ko pour jox ko mu lekk ko dalay neex. mais Talla Diassaka ku ko waxoon sa baay fenkat la du ko neex te yaa ngi wax Ousmane Sonko fenkat la ay njabootam di la dégg. ba fi ku taal bu rusi topp ku dëppi ndabam kenn xamul fooy añee yow ki ngay topp maanaam jeexal na bu yàgg. Macky candidat la 2024. loolu yow yaa ñu koy wax mais du moom mooy taxaw di ñu ko wax. ñun ñi ànd ak moom ñu naan kan nag koy def. dama bëgg nga xam ni réew mi doo fi référence benn da ngay foloo ndaw ñi di leen fecciloo du sax am talent saytaane bëri doole gi mu bëri doole neexuloo baat mënuloo way ndaw ñu topp ñu la. dootuma ree ci ja Ousmane bi nga teg bët nawloo wala ci benn côté Rufisque bi nga dëkk sax joxuñu la bopp. am naa 3 conseils à Rufisque. bëgg nga xam ne si nii da nga tardé ndaw ñi tamit bëgguñu tardé comme yow musique bi nga doon def amul lenn lum ñu apporter gis naa nga dal ci kaw Idrissa Seck dal ci kaw Bougane ñi ngay diir mbagg kenn ci ñoom defu la nawle. li nga wax mooy dëgg. xam na ni 20 ci buntu 12 xet gu neex bàyyi ko fa poste nga bëgg poste bi nga bëgg nag yàgg nga ko topp te mënuloo koo am. keroog bi président ñëwee foofu nuyu ñëpp wax maam góor sama mos ñoom dañu kontaan. dootuma ree ci ja bul fàttee abonné wu te nga partagé wu lii mooy sunu compte YouTube Moustahine 46 yéen ñu mën a dooleel.